Barkédji nekk ci ginnaaw Barkédji ñu ànd fekk njabootu Cheikh Mourou Mbaye Fandar ñëpp sëriñ Cheikh Bintou ak njaboot gi sëriñ Abdou Lahad sëriñ Jili ñu jàkkaarloog ñenn ci njaboot gi sëriñ Cheikh Abdou sëriñ Bamba sëriñ Saliou Fall sëriñ Cheikh Abdou gi maanaam taxawaay bi lu ko waral ak fii ñu nekk lan mooy sabab bi. jërëjëf sëriñ Amdi ñu ngi jaar te siyaare njaboot képp jóge si woote fi sëriñ Cheikh woote jaarale ko si sëriñ Abdou Lahad njaboot képp ñëw fii si woote bi nga xam ne si nii mooy fii ci Touba Ndar Fall am fi yéene liggéeyal sëriñ bi rek ndax sëriñ bi moom bu ñuy wax toolu sëriñ Touba la daan wax fu ñu liggéeyee jaamu yàlla sëriñ bi si loolu la mas a nekk si loolu la tàggatoo ak njabootam ñun ñii bëri na ñoo xam ne seeni waajur fi lañ daan ñëw di fi nawet si kon lépp boo gisee moo koy defee rek wane ni fii mooy mujjantal li mu mën nag mooy nit ku waaju baax tàmbali waaye ñi àggale moo di ñëw 93 la waxoon ni fii mooy seen Italie mooy seen Amérique boobu dafa demoon Europe rek ngir visite waaw tukkeem boobu te 2013 bi mu fi mujjee ànd ak li ëpp si njaboot bi dañu yoon suuf saa ngi ndox maa ngi mooy ci namaa yéen kon li si des rek mooy ñu dégg wax boobu am nañu si jàngate waaye tax ñu mën see exploité ko def ci ay toolu état bi mën ñu jàppale ñu am ay tracteur xam satadoo bi nga xam ne si am nañ ko waaye dafa xawoon tuuti ci dayoo bi nga xam ne si dëkk bi ñu ngi koy màgg ñu am koo xam ne si dina gën a ëpp yaatal ñu mën a def li ñu bëgg a def ci liggéey bi loolu daal mooy kàddu yi sëriñ bi moo tax ñu def le tout ko pour ñu ñëw muy si sëriñ ci woote bi ndax xam nañ li mbir boppam du yite boppam waaye lépp solo mooy àggale mébéti sëriñ bi waaw mu mel ne ne kon liggéey bi daa mel ne fi ko sëñ bi bàyyi ak fii mu ñëw moom daa mel ne xaw naa yokk lool ndax lii moom bokk na ci li sëñ bi bëggoon ci li nga xam ne nekkoon na ay léwétam defal ngeen ko ci ginnaawam kërëb gi tamit ñu ñëpp ci ginnaawam kon li ci des daal mooy état teg ci loxo xam ne yéen moom dem rek ngeen man waaye nag faaw état jàpp ci liggéey bi kon daal fal mel ne ne sopp ko daal am na ci ginnaaw sëriñ bi bu baax a baax. waaw loolu boo gisee mooy wane ni nitu yàlla du taxawandoog jëfam booy liggéey day mel ni da ngay liggéey dañ koy tëj alhamdulilah boo duggoon ñu tasaare ko seen njaboot gone bi taalibe yi gone bi mooy